ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diine te yënguwul kooku may Ababacar. dégg naa ñuy wax naan yiw wi nekk ci liggéeyal nitu yàlla xajul ci àdduna ak alaxira asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme niñ ko aadawoo di def at mu jot ci ndeq mi ni fësane amal ci toolu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu fële ca ngëriñ ñu ni kañ la dimanche 14 novembre 2021 à partir de 8h kon taalibe yi daayira yi ak képp kuy soppee Serigne Babacar Sy ak fu munti nekk ci département bi ñu ngi lay yéene yiw barke ak tuyaaba ju dul jeex comme niñ koy defee at mu jot waaye munti nekk ci àdduna bi rawatina ci 14 régions yi moo xam yaa ngi ci département de Mbour ak daayira boo munti bokk ñu ngi leen ci woo ci lu mu gën a teele te kuy ñëw indaale sa jumtukaay bu mënee indaale sa ndox ak lépp lu jëm ci wàllu ndimbal doon jëfandikoo ci lépp lu ñu fay soxla ca bés ba bàyyam ba Cheikh Seydi Hadji Malick moom moo ñaanoon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Sénégal mu am suuf su muy mën a bayee ba du soxla dërëmu taalibe waaye ku ñëw fii ci Sénégal xam ni que ñaan nga nangu na ca loolu la nekk ba na mu fekk jee mag ña bàyyi ko ak ay njabootam ku ci nekk di ci bay sa waar fii ci diwaanu ngëriñ toolu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ginnaaw bañ ci àndeek taalibe yi ñu bàyyi ko ruuj ko toll nag ci deqi ko di ci woo mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ak daayira yi nekk ci département bi yépp lu ci waaye am nga indaale ko moo xam ndox la moo xam ndékki la ak lépp lu nit di soxla ca bés ba ku ci bëgg ay leeral gaawal gaaw nga woo Modou Gueye ci 77 301 99 95 77 301 99 95 asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu. bu nu sàggan ci Babacar. ana soppey Serigne Mansour. bu nu sàggan ci Babacar. ana soppey Serigne Cheikh Tidiane. bu nu sàggan ci Babacar.